bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. Mati nag mi ngi nekk benn jigéen bu siis lool moom daal du bokk te kër borom këram bëggul kenn koo xamante ne dinga fi ñëw di seet si borom këram ndax moom daal li mu bëgg mooy di beru waaye moom bëggul ay nit di ko seet si wala ñuy ñëw ci moom. dafa siis sax ba ci ki nga xam ne moom mooy yaay borom kër gi wala baayam wala ay mbokkam buñ fa dee ñëw dara du ko ci neex te borom këram dafa doon koo xamante ne daanaka nit ñu bari dañ koy daal di seet si di ñëw ak a dem waaye saa yu ñëwee ci kër gi da ngay gis ni muy def kanam gi mu leer la ne kii bëggul nit ñi di ñëw ci kër gi. soo xamee ne dem na ba mënta ñàkk togg day laaj ki nga xam ne moom mooy borom këram ñaata nit ñooy ñëw ci kër gi su fekkente ne xam na ko mu daal di togg loo xamante ne day yem ci ñoom képp daanaka buñ ko lekkee rek mu daal di jeex te borom këram ku bari la waaye daal dafa mel ne alali borom këram yéenewu ci kenn. waaye benn bis borom këram daal di koy wax ne ko man dey suba dama am samay gan ñoo xam ne ñu ma fonk lañ lool dama bëgg ñu ñëw añee si fi suba teyit nag danaa la jox dépasse bu doy sëkk xaalis bu baree bari nga man leen cee toggal daldi leen di berndeel bernde yu baax ndax ñi daal samay nit lañ ñu fonk te daan ne ko waaw baax na waaye borom kër bi jógee mu daldi xultu mer daan ne seetet ñi daal lan la ñuy wut ci kër gi nit ñoo xamante ne duñu toog seen kër daanaka di dugg ci kër jàmbur yi di dem ak a dikk rek daanaka loolu sax dafa daldi metti ci moom lool. daldi ne man daal sama kër gi xam naa ne su ma fi mënoon a def loo xamante ne benn gan du fi ñëw dinu sonal rek man danaa ko def nit ñoo xamante ne di parang yi guddeeg bëccëg saa yu ne ngay togg di yàq di togg di yàq bëgg lekk bay bëgg a dee daanaka sama borom kër buñ fi ñëwee lim leeni berndeel rek moo tax saa yu nekk ñuy yappar-yappari di ñëw ci kër gi di dem ak a dikk rek ki nga xam ne mooy borom kër bi daal di dem daal di ñëw yëkkati xaalis bu bari daal di koy jox ne ko nag bu subaa na nga ci ndugg mu riis daal di koy indi te na nga togg añ boo xamante ne sama gan ñi bu nu ñibbee danañ wax ne daal fee moom fekk nañ fa jigéen ju mat jigéen. mu daal di ne ko waaw booleeg mer mu daal di xool muy xaalis bu takku mu ne lii lépp day duma ko dem naan dama koy def ci marché bi xalaatuma ko sax daal di jël xaalis bi wàññi ko ba mu def tuuti mu def ci lu ko neex. ba mu demee fi nga xamante ne moom mooy ca marché ba daal di dem daal di ndugg mu yamamaay kenn xamul daal lan la fa jënd daal di koy indi ndax xol bi mi ngi tàng jër siis na ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw ci kër gi ndax bëggul kenn di fi ñëw. ba loolu waral na mu daal di dem fi nga xam ne moom mooy ca marché ba daal di ñëw bi mu ñëwee dem na ba nga xamante ne mooy ca waañ wa ngir daal di togg waaye xolam nanguwu ko ndax bon goo xamante ne rek bon na ko mu daal di dëpp daal di dem néegam daal di dugg daal di tëdd ci néegam daal di woo ki nga xam ne moom mooy borom kër bi daal di koy xamal ne ko man daal dama daal di feebar togg moom xam naa ne duma doon loo xam ne dina ma yomb tey baye boo sooy ñëw rek nga daal di jënd añ nga daal di koy ëndaale ndax man tawat jii ma tawat mënuma dugg ci marché mënuma dugg fi nga xam ne moom mooy ci waañ wi di togg borom kër bi daan ne ko déet bul def noonu jéemal maa toggal rek ndax sama gan ñii mënuma faussé seen rendez-vous bi xam naa sax man ñoo ma fiy jiitu su fekkente ne ñëw nañ ci kër gi baye boo su fekkee añ bi noppi na nga jéem leen a tegal mban xam naa ne ñoo ma fiy jiitu ndax man danaa yéex a ñëw lool ndax mën naa am ay 3 heures laay ñëw waaye ñoom heure añ su jotee dinañ ñëw mu ne ko man daal wax naa li ma lay wax baye boo sooy ñëw nga daal di
jëndaale añ. borom kër bi yaakaar ne day caaxaan mu daal di coupé téléphone bi moom tamit mu daal di dem daal di tëdd ba heure bu ko neex mu daal di génn ñëw toog ci saal bi taal teleem di seetaan. mu toog ba mu yàgg mu daal di dégg ñoo xam ne ñi ngi fëgg buntu kër gi. bi ñuy fëgg nag mu daal ne cim xam naa ne ñoom daal ñoo agsi soof bay bëgg a dee naaj wu tàng wii ñuy parañ-parañe ci kër jàmbur yi rek daal di wax xultu ba mu neex ko toog ba heure bu ko neex mu soogu jug daal di dem ubbil leen. waaye bi nga xamee ne ubbi na bunt bi rek mu daal di gis ki nga xam ne moom mooy yaayam ak baayam ak ñenn ci ay famiyam ñoo xamante ne ñu mu fonk lañ te bëgg leen ñu daal di ñëw ci kër gi. mu daal di jaaxle xam ne ñii moom fu mu mën a jaar dana leen berndeel te it daanaka añ weesu na xamul lenn lu muy def te dara nekkul ci kër gi. mu daal di leen wax ne leen waaye yéen lu tax bi ngeen di ñëw woowu leen ma. ñu daal di koy xamal ne ko dañ laa bëggoon a bett sa borom kër rek lañ ko daal di wax ndax dañoo xam ne fii moom sunu kër la bu ñuy ñëw jëruñoo tàggoo xam nañ ne danañ fi fekk lépp. mu daal di jaaxle lool xamul lu muy def ndaxte ñi nga xam ne ñooy ay waa këram dañoo am foo xam ne dañ faa waroon a dem fekk dañoo war a jaar ci moom suñu añee ba noppi nag doog a jàll ndaxte it dañoo am yitte yoo xam ne dañoo yàkkamti. daanaka duñ fa mën a toog yenn heure yi añ di leen fa fekk. mu daal di daw dugg néegam daal di woo borom këram daan ne ko sama ñoom yaay di ñoom ñoo fi ñëw ak sama papa. borom këram ne ko mu ne ko waaw mu ne ko togg nga mu ne ko déedéet waxoon naa la nga àndaale añ mu ne ko waaw. sa mbokk yooyu de ñoom ñoo fi waroon a ñëw ñoom laa bëggoon nga berndeel leen moo tax ma la doon wax dama am gan ñu ma fonk suba. mu ne ko te mënuma woon a wax sun waa kër la ñoom ñoo fi ñëw ma man leen a ganale mu ne ko déedéet yow waroo xool seen waa kër képp koo xam ne sama gan la te ma ne dama ko fonk rek danga koo daal di war a toppatoo. jaaxle na ndax xaalis biñ ko joxoon lekk na ko te li nga xamante ne moom la duggoon du lu baax loo xamante ne daanaka mën na leen koo toggal ndax du ndugg mu riis. waaye seen waa kër bi ñu toogee ba seen heure dem daal di jot ndax dafa am fun jëmoon war faa jaar aña fa ñu daal di jug daal di dem lekkuñu fa dara lu dul naan am ndox. mu daal di am gàcca lool keroog gu rëy lool. lii nag mooy ak mbon képp koo xamante ne dëkk nga ci bis dana ñëw mu daal di këpp ci sa kaw tey lépp loo bëggul mu dal ci sa kaw bul ko yéene kenn ndax gii gàcca dalmati bon ak siis rek moo tax mu dal ko ak yéene nit lu bon. nag partagé leen abonné tey sem jërë ngeen jëf.